Ahmed Cissé mom lañu parrainé bus bi. Il s'est permis jënd plus de 1,5 million suma djumul ci ay billet pour ñew bégal ay soppé mais aussi pour ñew soutenir l'artiste Pape Diouf. Cheikh Ahmed Cissé ñu ngi lay nuyu, contane ci yow bu baax ci le fait nga invité presse bi yépp. Wax ji nak li ci rafet mom moy presse bi ñew leen, je vais prendre en charge. Lool tax taxul presse bi ñew, waye li ci am solo dal mom moy yek yek bi. Ma ngi lay nuyu, bay la nga nuyu ñu lay sétan ci différentes plateformes yi fi nek yépp. Ma ngi lay fay di am contante téw fi. Bima jugé prison dafa am message bu am solo bu ma waxone mané dañuy wax né site internet ñoko duggal ñoko duggal mané len non man ak yeen ño fan man yeen la bëgg su féké né téw ci yeen joxé cadeau pour askan wi momay yobbu kasso kon duma fa juk té ku xam presse dang koy fonk parce que dafa am importance bu mu am yalla ci bopam sa amna presse yalla dafa yalla luy presse am jibril mo jité presse bi mo dan indir mission bi risala bi xibar donc yeen yene jox nit ñi xibar donc ku len xamul rek mo len di jox cer ben ñaarel ba dañ nga su am touti xaliss ak ubi sit di lek xaliss mais yeen ñi sonni di dugg ci terre bi di wax ak ñun du ngeen ci am lolu te bu feut amé yeen lañuy sagande donc motax man xam buma xam media motax ma bëgg len donc suba dama bëgg yeen ñep ngeen ñew nima amé sumay gan moy xalé yu jigen ni non ngeen donné suma gan lek sour nan man di bal mu jeex quoi wa mak press mom ño bok dila fay nuyo di nuyu ñep di nuyu wa reference moy site bu mag bi xew jamono bi bo tuddé reference di nga tudd univers info tudd africa press 24 tudd taco tv tudd live sn tudd reference actu non cheikh ahmed xam la lay bañ propagande lay bañ wala nga am ño ñoy faral fi site bi nga gis ni ma tay ni ñep samay dg lañ ta man amna fu mané ñu may fay salaire kon nak yamalel tuddal ñep non lima bëgg wax moy univers mom kiko mom man kok la univers mako mom man mi tok ak yow ma mom kiko mom waaw donc di nuyu ñep di am contante tew fi bir ciossan di wajal suba ndax te bis bu reuy lay doon suba inshallah lu nit musul gis dina fi xew d'accord ban la moy ci digënté ak Pape Diouf parce que c'est une première ñu gis la yow nga engagé wu jël lu tolli ay millions jënd ko ay billet artiste nek Sénégal bari na yana en gogo mais Pape Diouf lañ gis nga tipo ak mom lan la lim la woy la wala nga am relation hormi suma digënté ak Pape Diouf mbeugël la bi ñuy def cassette ci la doon jënd Pape Diouf you know di mag lolu amna relation mbeugël bu neex bo xamné ci cascasse bi la xewé won xalé bu jigen bi dafa bëgg cascasse ma dem jënd cassette may ko mu neex ko ñu xarito ba nobant donc lolu daf may marqué toujours quoi benen bi dafa wëy yaay wëy bi neexon suma yaay mbeugël la dal mbeugël waye man ma ñëw Pape Diouf fecc taxut ma ñëw man suma bëggé fecc mën na fecc suma kër parce que amna ñu nan Ahmed mom est ce que warna ba légui waaw way bu neex taxut ma ñëw parce que amna gëwélu judd yu ma gëna xam Pape Diouf li tax ma ñëw moy man dama ko bëgg té mom daf ma bëgg daf ma yëg man xawma nu nit mel ak lu mu am fi ma def loolu la xam mo da nga gis mu and ko ñak fay da nga doya dal ko fekk fi ma tek moma gënal donc suma digënté ak Pape mbeugé la mo waral li commencement la rek mais xejna bes dina ñew ma fay génération consciente yeb kasse tek len stade wala arena ken du fay wa lek yi sa ken du ko fay lolou event lay don de lolou fokk na ne dina ko mundi def ñaar yoon ci at bi gambie ak senegal luma bëgg la pour Pape Diouf fek mu ngi woy mang fi ci lima bëgg yalla nak moy dogal wa yalla mën na def sama ñak bay ñaani yalla mën na def suba ñu takale ko mais lima bëgg man moy di jox Pape Diouf askan wi te gën ko bolé ak askan wi nit nak sañ na wax lim bëgg d'accord une date que tout le monde se prépare mo moy Pape Diouf da fay dem jamñajo ci sat bu mag ba yow en tant que serigne en tant que kharitam est-ce que am nga loko ci conseil lolou dafa sori suba xew gis nga bu suba moy wone ndax lolou meuna nek xam nga damay and ak 75 jongama presse bi topuma ñom suma kharit len dama len bëgg motar yeek wi drone 75 ans ta daf koy ëpp parce que momo mi rek jongama yi and ak mom dafa bari jeli jongama yi and ak mom am nañu jugge europe du tiaxande bil man nekuma ci nit ñi nek ma ngi wat ci yalla nit jugge na brésil nit jugge na france juste pour li te xawma len ñu ne ndax den ma bëgg xamuñ nuñ may terale ñu gis na bës bi ñor na ma ñu ñew am ñu jugge gambie ma dalal len lolu amna donc chaque jour charge lay doon du frais bi mais acte bi xolal li rek opérés bi rek ñu ñew dama am sen fay dafa sedd xawma fan ngeen jugge am nañu xamne tay la len doora gis mais li moy li reuy ci adina mais man awma alal mais dama tabé machallah awma khalis mais xamna teranga
waaw donc suba lañuy xam ndax arena mën na nek benen bi arena le 15 anniversaire Pape Diouf la xawma arena ñatt nit lay jël mais man 1000 billet lay jënd 1000 billet ngay jënd yow wa inshallah avant tout d'accord Cheikh Ahmed nga wax ñu tamit ci li nga xamni mom modi ñëwaat bi nga ñëwaat ci toile bi defaat sa ay live produit yi ngay jaay ñu gis ni gindi waat nga ci ay yenen produit diko jaay ñu bari nak ñu naan produit yu baaxut mais yow yaangi jaay waaw maam jaay na mu ngi jaay mais yow mom yaangi jaay li ngay jaay Ahmed est-ce que c'est certifié ak c'est authentique est-ce que baxna bien sûr xam nga tay man degguma ku ne baaxul damay degg ne na oddu cadeau yi ñi nan amu ci sutura mais baaxul mom degguma ko parce que amna kum ñuma don tendance yenn serigne dem ci ñom ndoy baan mais kérok la affaire bi sa gëna def exploit donc xamuñ fuñ may jaar ñu bari dañuy jël nek détail ma dileen jox grossesse ñuy changer trop yoy ñi nan atoté li ñi nan nanga manaleen atoté 1000 francs lay jaar man 25000 dama jënd bu 1000 francs do gis nit ñi taxaw nga ne ñu benn la donc suma garab yi nima koy jaayé warna mëna dal xel nit ku la nek kay ma jaay la waxuma suba ganna suba de nga nan ko 30 minutes gisoo resultat bi deloma suma bouteille ma jox la xaliss ta sokoy delo ji man may fay manam pour delo soxla wa fay sa xaliss la lay fay ba pare indi wat suma bouteille 2019 20 21 22 23 nit musuma delo amé yow ci produit yi ngay jaay ci nga am alal wala da nga am yenen entreprise wala yenen liguey parce que tamit ci alal nit ñi ñu koy laaj nan produit rek lay jaay comment ça se fait mu meuna jënd ay table 1,500,000 no demb rek jandana cristal bam fess pour demba gisse cristal lan boîte bobu tuddu cristal waaw xam nga ko xawmako da villa cristal villa cristal waaw bam jeex bi yeb vip yeb ñi ñep dañu dem du gratuitement mais amé da nga am reen liggey boy liggey budul li ngay def ni no garabu koy dafa dox yow amé ba li ngay def way damay bañ wax ñe wo mo way amé ba si ngay def way mais dafa dox xam nga problème bi moy imaginer amérique ñoñu gën air ñoñu gën dekk way everything ñu ngi jaay 500 millions Viagra chaque 24 heures lo bëgg wax Sénégal goor bëreetu fi non dama la bëgg wax Amérique la la yob mais fi tamit da fay jaar yaa ngi jaay ma ngi ñew dama né Amérique bi ñu gën dekk way gouvernement lepp Amérique mo ñu ko gën la dañuy jaay 500 millions Viagra Saudi Arabie Viagra mo fa gëna dox donc aduna yëpp la du Sénégal man Sénégal bima nek di fi jaay limay jaay dafa touti par rapport ak ñeneen man visé na yobuko eBay yobuko Amazon di jaay 50000 pièces chaque jour yo par jour ñaata ngay jaay ci boîte minimum 1,500,000 hein chaque jour yalla xam nako galu xam nako gor gor ma gor raré wul nonu Sénégal tamit minimum ba paré fi ma bëgg yegg yeguma fa amul ci amul ci région Dakar rek la yam donc minimum 1,500,000 dinañ ko def ci journée bi minimum suñ jaayé 1 million doxul d'accord man ma nga dogay comprendre sa xaaliss fum jogé kon no, ci produit amna nit koy am 100 millions tabé dafa am gis nga nit da ngay tabé nit ñi jiñ la lo amul mais amna ñuy garé auto 100 millions mënuñu def ci nit 10,000 man damay wuti mayé gis nga am ba paré joxé du tabé lolu sédd nit ñi seen wërsek la mais man mën na wuti 500,000 juste pour mayé ko duma ko wuti pour denc dé dama koy wuti pour mayé suma compte banque procédure la pour suma waré fayé ko xaliss bu bari mais suma compte banque moy jox nit ñi té yalla tax yalla jox ma donc limay def ci Pape Diouf tay la ben yon la mais amna 203 xalé yu may dundal ci Andala Bouri man damay jaay ba ngi won laj ko galo mom xamna ma wala DJ Eve fréquenté nen ma deug deug damay jaay ba ngi won may jël liste ñan la wara jox social quoi mu jeex quoi mais luko jar donc ak am xaliss du ben mais lolou mang ko jele ci bay ñass waji daf ko ne kay ñu ubbi compte banque am intérêt mu ne ko amna compte banque bu ko upp moy lo am jox ko yalla lo ñak jox ko yalla motax fum nara metté nga war ma rétan rek ci kaw la jëmat lolou moy suma secret secret dara lu moy tabé ak joxé ko joxé bi nak amna ci lo xamné yalla tax ma diko def am lo xamné suma bop tax li may def ci Pape Diouf pour suma bop la daf ma neex neex sedd suma xol suma bakkan la han toile bi mom ya nek ci algorithme bi nek ci toile bi mom yow ya ko occuper xewi dina am way xew dafa am 1,500,000 mom jënd ko ci ay table non fan yi mom wax deug yalla ya nek ci toile bi non mais non mais Pape Diouf may na la beuz de ni nga jëndé bi ay tamit ñako ci dara de non mais warna mag ak rak buñu andé rak warna mag warna mëna jox rak beuz Pape Diouf jox ma beuz devoiram la mom mais jamono bi kuma ñew sa soirée nit ñi fess
parce que ci man la dama amone touti beus ma dem kasso mu gëna yok est ce que duma délo wat upp na def suba lay signé ji xam nga lu ci gëna doy wat suba lay signé ji man na dem registre bi na ma togal est ce que do press bi ñu and ak yow suba gumbi la worul d'accord via le sinap de nami mu dañu gis nga nek ci ben parking way am sa way yow auto cher nañ de mu melni da nga doon jënd auto man dal xom nu demé non mais gis na ko ci sinap mu mu non romb débiteur yom na laklo jëfé laklo wuñ den doon romb rek ah non da nga dugg man gis na la nga dugg momo nan yaangi fay auto la bu gona jëndi oustaz mohammed mbay xamné man dama xër mu yobuma ci auto 810 millions yoy lo bëgg yoy da yob bi gëna yomb 54 millions la légui jënd nga yoy dama am jëgëm man auto 2 millions la bëggon bu xutu xata bo xamné fuma daw ngeen pousse ma mo jënd nga de wala jënd ko non momo xamo ci dara sa nepp ni yonam neeku ci donc non la bima ñew ci taxi la wacce awma dara gisoo suma tanki num pende jël leen tanki mais sa copain muy californ mom tamit nenañ Macky Sall président Macky Sall daf ko may 4-4 buy jar xawma 100 xawma 200 millions lool tamit bingo gisee ci réseaux sociaux Macky Sall amulun jëriñ californ may ko auto bobu kon amuluko ben jëriñ ko lool ay rumeur la jëriñu ko dara Macky Sall amulul telephone njeriñ niko kali sonale bu ko sonale won kali passé fi way ndok yalla kali mo la wax Macky amul ko njeriñ kali falé wuko xaru ko defar na ndegam ta Macky fekke wuko jabaram fekke wuko gouvernement fekke wuñ so xarit baangi ni di ñew leg mu ñew d'accord Cheikh Ahmed contane nañu xamna ci karam tuti ñu assister répétition bi bu jalle nak ñu demé xol ñuy waxtane Pape Diouf ak yow ben plateau bu ndaw inshallah mais xana li jamra du ko bañ de lan la waxal pour xawara bi ni fela am nak 75 jigen mom père duko bañ sam père duko bañ bu mu gisse mom dina ak bayam cheikh da lañ ko xeli xale ma japp da nga nang ko ragal nak yi baña ragal dama dox xam nga luma ci bañ rang ci 12 bi la bañ da ngay rang su ki toge ma wara tok nitali ma lolou nan nga don dundé prison pop da ngay rang 12 de mu ci suma bir da ko minsa damay bëgga dem 12 taxaw nit ñew rek après bir bi nanté ne kour delu wat mané ko moy jamm ma tok mais gaay fofu xawaron nañ la xam bo ñewé waron ñam la dalal xam nga 12 nak mom amul personnalité ku dem ci meeku sama jerejef jerejef way aja gaay